ku dul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam bul ñee ku dul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw borom Touba doole maam Cheikh Rafal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër Serigne Amdou Modou Mbenda Fall maam Cheikh Rafal yàlla na fi yàgg te wër mbokk julli yi mbokk talibé yi mbokk internet yi mbokk mi TV ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam di leen baalu àq di leen baal àq lépp nda jëm Serigne bi ginnaaw guñ wax tey jërëjëfal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Wara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké yàlla suñu borom yokk seen i leer tas seen barke tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi lu ko ànd ak wër ginnaaw guñ jaajëfatilee sa maam Cheikh Ibra Fall tey ñaan Serigne Modou Aminta Fall jàmbaari Xelkom yàlla suñu borom yokk leeram tas ci barkeem tey delloo njëkkal bu baax Serigne Cheikh Fall jëmm tey ñaan Serigne Amdou Modou Mbenda Fall mu fi maam Cheikh Fall yàgg fi ànd ak wër mbokk internet yi topp Mbectemi TV tey jii ñu ngi waat ci seen jotaay ci seen émission bu ñu dëpp gëstu mag nag tey yi ñëw fii nga xamante ne mooy Thiès fa maam Cheikh Fall waxee woon ne doom Thiès sama kees la foofu maa fa aas fu ma aas dinaa fa nen lu ma nen dinaa fa bóof lu ma bóof dinaa fa tustan kon jàpp naa tey jii lii ci tustani maam Cheikh Fall la bokk mbokk yi tey jii ñu ngi fii ci Thiès ci fan ku seen bërëb bii ci suñ ginnaaw xam ne ñu ngi ci rond point ci Ablaye Yaqin moom maam Cheikh Ibrahima Fall kéemtaan maam Cheikh Fall gi ñu ñëw tey jii incha allahu rabbi fas yéen ànd ak njaboot gi dinañ ci gis ku ci mel ni soxna say ba tamit ko fi toogal yàlla sa borom def ko mu yàgg fi loolu ànd ak wër waaye ku ci mel ni Serigne Mamadou Ba mi nga xam ne suñu borom dogal na moo yor kàddu kër gi incha allahu rabbi moom lañ am ak jotaay bi ngir gëstu mag ci tey ji ci kan kenn ci kéemtaani yoonu murid gi kenn ci kéemtaani maam Cheikh Fall ba bu muridina mu ci Ablaye Yaqin kon bisimilah ñu ànd ak yéen ci liggéey bi jëm leen a wàlli seen pama te booba mi ngeen i fexe Cheikh Ibra Fall ngam nga lànn na moo tax mu dëddu àdduna fekk na Bamba sotti na wàcc na arja om bi ci Sénégal tur bi ko Kajoor ko Cheikh Jibril Mbaye bidi bu wàcc ci loxoom moo ko defoon Màkka moo ko defaat fii ñett nekk ci kaw asamaan jant weer bidiw jant bi yàlla ko yoroo boppam joxu ko kenn joxu ko benn jaamam jaam bi la jox bi mu gën bi mu bëgg bi nga xam ne moom la jiital xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliina sayyidil aalamiina turan moo di Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin moom doomu moo tàllal loxoom weer wa wàcc ca loxoom ca Makkatal Mukarrama moom de rek moo tàllal loxoom bidi bu wàcc fii ci Sénégal pire digg Kajoor ka Cheikh Jibril Mbaye bidi bu wàcc ci loxoom moom Yaqin Mbaye rendi ba noppi bopp sa bopp teqali ko ak sa ndigg ka ko dekkalaat mooy kan ginnaaw yàlla Rasulullah doo nga ko def moo dekkaloon mbëtt ba ca Makkatal Mukarrama moo tax mu dekkalaat mbëtt mi fii ci kër Cheikh Jibril Mbaye boole ci jinax yu bari lañu kut jinax yu bari nañu kenn ku ne wut na ci saw sagar takk say jinax ci moromam yi kenn ku nekk say jinax da nga koo takk wut loo ci takk ba man koo xàmmee mbëtt ma ni tëll mbëtt ma yàlla wane woon ca Makka mu wajal wane waat ko bisu keroog mbëtt ba ñu ne mbëtt ngoo mbëtt mu mënta daw ñu dab ko ngañ ñu ko tiib
teqali ko bab ba ak ndigg la ñu ne yàqin ay ca boo ay ca ginnaaw la nga ko mën a dekkalal Baye Ibra Ngom Lonkaan nee na ma man Ibra Ngom Lonkaan maa ko ne bopp mbëtt mi ak ndigg li ndax man nañoo soree mu ne fu leen neex teg leen ko man Ibra Ngom Lonkaan maa ko wax loolu man Ibra Ngom Lonkaan maa fa bopp mbëtt bi toppale ko fële Babacar Mbaye mii toog moo jël ndigg li teg ko fële jëlax yi ab jóor la te dañu koo takk kenn ko takkal ci say sagar ba Rasul la yàqi ne bisimilah lépp dañuy la dit jóg mbëtt mun ta daw ñu ne ko téeb yàqin yaa def loolu mooy Rasulullah yi ata si jamono la Rasulullah yi Makka ko am Sénégal du deñ lu sa borom def la ba noppi yaa rabbil alamin ata si jamono ànd ak Rasulullah yi Makka ko am Sénégal Xaadirullah yi Tijaanullah yi Layenullah yi Muridullah yi Rijaalullah yi wa nisaa'ul jannati yaa rabbil alamin mbokk yi ni ñu leen koy waxoon ci ubbite gi ci nuyoo bi ñu ngi ci fi nga xamante ne nag mooy ci bërëb bi ci lañ nekk suñ ginnaaw nii daa ngi toog njaboot gi toog ko ci benn sëñ Mamadou mi nga xam ne suñu borom dogoon na kàddu gi yu bëri ci kër gi moo ko yor di ci leeral gi kon su ko defee sëñ Mamadou dañu lay bàyyi nga daal di nuyoo la ñu taw soo ko tàmbalee laaj bi bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi dini rabbil alamin ama baxdu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki talibe yëpp ñuy seetaan tey si Mbectemi mi TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax si weeru tedd wi di weeru rajab waaye nag di leen ziar si ndigalu kilifa gi ñu fi yebal di soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak di sant bu baax waa Mbectemi TV si pas-pas bi ngeen am ak farlu bi tey ñëw si barabu ku tedd gi ngir taataan lenn loo xam ne si ay jëfam la ak jaar-jaaram ak dundam ngir mën koo baaxee mboolem taalibe yi ak jullit yëpp waaw ñu ngi leen si sant di leen si siyaar bu baax di ñaan nag sama borom defal ñu si ndam bu baax a baax a baax ba fa mu war a àgg mu àgg fa te lépp luñ ci fas yéene wax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi dañ jàpp ni lu wér la ndax lu fu wér la bàyyi ko waaw nekkul lu ñu faraatu nekkul lu ñu dem di ko jeex dañ koo tarbiyewu ba sama borom def si lim si def waaw kon nag lépp lu ñu leen wax lu jëm si jëmmam ju tedd ji na ngeen xam ne fu wér a wér la bàyyi ko incha allah. jërëjëf sëñ Mamadou ci nuyoo bu am solo ba ubbite gi kon xanaa laaj bu jiitu bi rek mooy ku ci mel si Ablaye Yakhine bu ñu doon laaj maanaam cosaanam ndax dañ ciy dégg lu nekk daal waaye bu ñu laaj cosaanam wala ki mu doon di gàttal ak feeñu mu daam origine am doon ci mën a indil rek. waaw jërëjëf ama jëmm ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak daa waxoon ni nekkul ku ñuy war a xam waaw nee na su fekkoon nekkoon na ku ñuy war a xam nee na kon ñaare koy xam muy Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Ibrahima Fall waaye nee na sa borom moo def moom nekkul ku ñuy war a xam tey ji soo xoolee yoonu murit bu ñu waxee turam bu sell wi sant wañ say teg mooy Jóob waaw bu ñu nee Jóob nag su boobaa nag xel yi yëpp ci Sénégal day jàpp dañuy jàpp ni fi la fekk baax dañuy jàpp ni ay waajuram fi lañ nekk te fekk yàlla dogalul lool ndax tey jii képp ku dogu ni Jóob la sant ak ku mën a doon nga ne ko sëriñ bi ndax mën nga maa baaxee waajuram bu góor wala ban askan la bàyyi ko fii si biir réew mi du la ko wax mukk kon Cheikh Abdoulaye Yakhine fekkul baax fii si Sénégal fekkul baax tamit Afrique kon fan la war a fekk baax ndax tëbul tëb rek wàcc am na fu mu jaar am na ñu ko meññ am na askan li alxuraan di wax nag ni fasalu ahli zikri in kuntum laa taxlamuun su fekkee xamuleen na ngeen laaj ña nga xam ni la ngeen di laaj màcc nañ si wala am na luñ sa màcc su ko defee ñu mën leen a tontu sa lool. borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin mi ngi bàyyi ko Ijaas
loolu ijaas tey buñ ko waxee mooy tey pakk bu sell boobu nga xam ne moo ëmb ñaari barab yu màgg yooyu di makkatal mukarrama ak madinatul munawwara foofu la fekk baax ay waajuram tamit foofu lañ fekk baax waaye la sa gën a doy waar waajuram yi Abdullahi la ak Aminatu Abdullahi Chérif ak soxna Aminatu Zaqra ñii ñoo ko meññ si atum 1880 téere bi mu fi bàyyi di fulkul mashxoon bi mu fi bàyyi loolu nga xam ne lënt na mu yoonu murid gi yëpp ndax bu ñu nee fulkul mashxoon rek lañuy jàpp mooy bi sëriñ bi bind te ñu koy jàng weeru koor waaye bii lu wàcc fi moom la nga xam ni lu ëpp si mbiram si la ko laay biir mboolem mbindee fi yëpp. kon wax na si téere boobu nii bi nga xamee ni Seydina Ousmane radiyallahu anhu toog na si xilaafa gi Seydina Ousmane dafa waxoon ni isa daxala ama asashin la wulida Muhammadu rasulullahi wa huwa Muhammadul Mahdi suñ demee ba gàddaay gi am junni at ak ñetti téeméer ak benn Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka dina dellusiwaat si turu Muhammadul Mahdi soo xoolee si app boobu si la sëriñ bi ak tàmbaleem si bi màggal mawlidu nabi si app boobu la ko tàmbali ak yeytu mawlidu nabi min associé waaye nag amaa bis bi mu feeñee jamono wala at mi mu feeñee jamono mi ngi dëppoo ak la hadis ba waxoon ni Touba liman balaxa ma amiyatu rabiati min baxdi alfi sanati waaye nee na sa at mu njëkk ma si laa feeñ moo tax mu wax si téere bi nii li an ni wulittu bi awali sanatin fil miati rabiati baxdi alfi sanatin gis nga nam nduroo ak bële nee na sa at mu njëkk ma si laa feeñ mu dëppoo ak 1880 si calendrier grégorien ci kanam waajuram yu tedd ya muy Abdullahi Chérif ak soxna Aminatu Zaqra ñu ko meññ arab lañu ginnaaw ñu ko meññ arab lañu kon moom it arab lay mën a doon tey ku doon xool tey nationalité am solo yaqin saoudien la waaw te loolu tey ump na yoonu murid gépp kon foofu mooy cosaanam ba mu fa wàccee tamit ak na mu doon dundee moom ak waajuram ya loolu lépp kumpa la ndax booba sama borom am na nu mu ko aare ba fi mu bëgg mu dem fa mu dem fa tey ji soo demoon Arabie Saoudite di leen laaj seen taarix ni si atum 1880 am na ku tedd ku gane woon jamono tudd Muhammadu waajuramu góor tudd Abdullahi waajuramu jigéen tudd Aminatu duñ la ko wax kon mbiru sama borom ndax foofu la ko malaykatul muqarrabiin foofu lañ ko daan fekk di ko wan ay garabu ron boromam daal di déyanteeg moom ni ko fii nga fenke doo fi sowe ab jant mooy fenk di so fekk nag sama borom wàcc na ñaar ñu màgg fii si sow jant mu Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon lii fii mooy cosaanam foofu la bàyyi ko kon dafa bàyyi ko penku ñëw sow jant waaye fii amu fi mbokk amu fi ay wayjur ay doomi boppam ñi meññi daan na faral lu bëri li mu leen di wax ne yéen yéenay seen i mbokki bopp yéen yéenay seen i mbokki bopp du yàgg a yàgg ba ngeen gis seen wayjur wala ngeen gis seen ndijaay wala ngeen gis seen maam Abdou faqat waaw kon lii laa la mën a tontu si li nga xam ne maanaam mooy cosaanam waaw amaa nag la ko yëkkati mu jóge foofu ak li mu duggsee si yoonu murit waaw loolu lépp tamit mi ngi fi incha allah. maanaam dégg nga moom leer naag jóob gaak yaqiin gaak yëpp leer ga nañu kon ni nga waxee noonu fu mu cosaanoo ba ci mel gi léegi nag kon maanaam ñëwam ci misaal Afrique ba ci Sénégal ak bi mu ñëwee ba xam
daa ñëw rek tàbbi ci yoonu murit tàbbi ci maam Cheikh Fall ba xam am na fu mu jot a jaar ak yooyu buñ ci mënee indi ay leer rek incha allah. waaw dafa wax ni ci ak tàmbaleem ni na ngeen jàpp ni yoonu murit yoonu baatin la yoonu xaqiiqa la su la nee yoonu xaqiiqa la yoonu baatin la am na lu mu lay bàyyiloo xel baatin alalu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la say xew ak la sa nekk lépp yàllaa ko xam ak kam ko xamal kon dalay mi ngi lay waajal mi ngi waajal yow mi muy waxal sa tolluwaay ni lépp loo gis lu mu rëy jàppal ni mi ngi ci biir mu teg ci ni yoonu murid de nekkoon na moom yoonam li jiitu sa borom di sàkk àdduna dañ nga wax jooju yoonu murid nekkoon na yoonam lu jiitu yàlla di sàkk àdduna mu teg ci ni yoonu murid mboolem anbiya yi di téeméeri junni lañu ak ñaar fukki junni ak ñeent nee na ñooñu ñëpp seen yoon mooy yoonu murid te nee na ñooñu ñëpp ci am ndoxam la ñuy selle dégg nga de Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin nee na mboolem anbiya yi yëpp ci samam ndox ci la ñuy selle ci sama njub ci la ñuy jube loolu am na lu mu junj mu daal di jeexal nag daan nii da ngeen xam ne yoonu murid mooy yoonu mahdiyu te li anna al mahdi huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi nga xamee ni dikk na turu Muhammadul mahdiyu la indi mook Cheikh Ibra nee na démb lañ àndoon tey ji doog a dikk démb la ko sama borom waxoon na mu toppoon milatu Ibrahim na ko alxuraan waxe woon ittabi'u milata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin kazalika tariqu shaani bi tamit moo tax man wa fi tariqi shaani la maha Ibrahima wa Muhammadu rasulullah bi nga xamee ni bàyyi ko ne Ijaaz ñëw saw jant 1892 la dugg Sénégal ndax boobu dafa gàddaay bàyyi ko penku di ñëw saw jant te si biir gàddaay gi am na lu si xew si biir gàddaay gi sama borom waxoon na ko ni ko sa tànk bu mu laal neefar nag at moomu la yàlla wàcce caar mu dugg si nag yi boo ko gaawul rey da nga koy ñàkk ne at moomu dañuy rey di bégal nit ñi te fekk nee na dara jaam a tax moo tax nee nañ bi muy ñëw mooy atum bidiw ba sa laar ba waaye atum ndeetalu nag ya juróom ñaar fukki junni si ay malayka ñoo ko dar ñooñu ñoo daan ràbbaloo doo gis takk ndeer bi dañu naan Cheikh Sadibou bu xajaratu 1892 kër Njaga Mbay ba mu fa jógee 1893 nag si la jëmanteeg Cheikh Ibra si Ndande Fall booba mi ngi am fukki at ak ñett si zahir bi nga xamee ni jëmante na ak Cheikh Ibra ña fekke woon jataay ba nee nañ seen jàmm sante ba yàgg na lool mel na ñoo xam ne dañoo xamante woon feneen Cheikh Ibra naa ko Abdoulahi larub yàlla bi loolu tax a jóg Abdoulahi jaamu bi yàlla bi mu ne ko jokk si waaye nag si ndigal yàlla suñu borom subhanahu wa taala xam nga mënoon naa yam foofu waaye dafa rëdd ñetti rëdd daan ni ñett yi yëpp benn taxu si muy jokk maam Cheikh di ko déglu mu ne ko bi si njëkk mooy àjjana taxul te mi ngi am fukki at ak ñett mu ne ko mboolem ñi ma war a topp yaakaar ma àdduna ak alaxira maa ngi janoog nii seen i këri àjjana ak seen i mbooy kon àjjana taxumaa jóg ñaareel rëdd bi mu ne ko du ragal sawara ñetteel bi mu ne ko du bëgg mbooloo te defe naa ni ñëw Cheikh Ibra ñëpp bu leen benn bi indiwul tamit ñett yi indi na leen ci la ko Cheikh Ibra laajee ne ko kon bisimilah jaam kon lan moo la tax a jóg muy li yam na maanaa ku tedd ki tontu ko ni ko xanaa bëgg ëllëg yomal xiyaamatal akbar bu ñu demee ba góor ñëpp tel jël yan mboolem ñu toogoon sa jataay bi seen dënd rëcc nañu ndax mosuñoo gis ku tontu ni Cheikh Ibra maam Cheikh daani bisimilah jaam daani jugal gi am na ngonko gan daani bisimilah jaam ñetteel bi ñëw na daani ñetteel bi ñëw na ana ñaar ñi moo wax Cheikhul Khadim waaye Cheikh Ibra tontu ko ni ko góor ñi de bëriwuñu xam nga dañu ko buñ demee ba bis pénc
ba góor ñëpp tële ma jóg jël yan bi Cheikh Ibra ni ko góor ñi bëri wuñu daan ni xanaa man ak sëñ Bamba ñaata anbiya yi la sama borom wàcc ñaata awliya waaye dégg nga li Cheikh Ibra wax àdduna li muy yaatu yaatu daan ni ñaari góor fi nekk man ak sëñ Bamba Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin tontu ko daane ko yéen ñaar a tax may wax ne ko yéen ñaar yéen a tax may wax ne ko yéen de ñaar ngeen yow ak sëñ Bamba man nag kenn laa waaye nag yor naa ñaari tànk sama ñaari tànk yi laay teg seen ñaari ngir yi àgg si yàlla foo xam ne kenn du ma fekk maam Cheikh ne ko bisimilah jaam ne ko doom nañu wéet nangoogul njëbbal gi de Cheikh Ibra ne ko doom nañu wéet bi muy waaj di jóg bi yeex maam Cheikh daal ni gis naa ni ndaal tànk li mi ngi jàpp ba juróom-ñaareelu suuf ndaal ba bànga ba juróom-ñaareelu asamaan waaw daan sama gan gi moo doy waar keroog la Cheikh Ibra jàpp si mbagg yi loolu ñuy wax may loxo mu jàpp nda fi moom mu daal di jóg waaye bi mu jógee ba taxaw sama borom dafa déyanteeg moom ni ko boo jëmoonteeg Cheikh Ibra na nga ko nëbb sa bopp te nag na nga ko naxtaan ba mu nangul la ndax kii mooy ki lay nëbb kii mooy ki lay làq naxtaan ko te nëbbal sa bopp lii pexe la ko yàlla jox maam Cheikh ubbi cadre bi daa ju dugg ku tedd ko dugg mu tëj ñoom ñaar képp ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala te ku nekk xam na ni foofu tamit laaj yam koy laaj lépp xaq la charia amu fa yoon mu di ko laaj ci yàlla muy tontu muy tontu muy laaj muy tontu muy laaj muy tontu waaye la sa doy waar mooy du gàkk Cheikh Ibra du ko laaj ba mu gàkk du tamit du ni xaw ma du dengal tamit loolu ñu naan hésite su laaj bi taxawee rek tontu bi taxaw na ndax kooku neex naa laaj Cheikh Ibra noonu la jàppoo ba mu dese ko benn laaj moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu daal di fas nag ci xolam ni sama mujjanteel laaj bi su ma ko tontoo du ma ko làqati maanaam njébbal gi du amati te sama borom bëgg na mu làq ko bi Cheikh Ibra laajee mujjanteelu laajam Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin nee na ma xam tontu wax waaye dama dem ba dikk ko bëgg a wax ñu daal di fëgg sama mbaggante joor nee na bi ma téenee xool ki fëgg sama mbaggante joor muy Seydina Jibrilu alayhi salaatu wasalaam mu ne ko sa borom nee na soo ko waxee du la làqati te kii mooy ki la war a làq ne ko lot naa si xam ko mun ko faal lot naa si xam ko Cheikh Ibra ne ko Abdoulaye xam nga ko wax ma ko mun ko faal lot naa si xam ko Cheikh Ibra ni teg ab diir ba si yàgg mu songaat song gu métti ko wax ma ko xam nga ko faal lot naa si xam ko maam Cheikh di wàcc ba nangul ko daan ni ginnaaw àggul foofu des na ko mën a làq waaye ginnaaw bi la wax ni waxuma lam ma doon laaj ak lam ma mujjee laaj neen la jël loolu xam naa ko dafa fekk ni sa borom dafa am ay teggin yoo xam ne da ko moñaale ginnaaw am na lu mu bëgg te li mu bëgg si jëmm ji Cheikh Ibra la ko mën a jaarale fa la ko mën a amee yàlla jox ko ay pexe bi maam Cheikh nangoo nag njëbbal gi kon 1893 fekk mu am fukki at ak ñett si zahir bisib keroog la wax Cheikh Ibra ni ko jàppal ni du ma tële dara boobu mi ngi dugg nag si yoonu Cheikh Ibra tey soo ko doon xool tey mooy minatu Ibrahim mun ko du ma tële dara lépp lu mbindeef di def mag koy dàq ñaareel bi mun ko sama tànk ndijoor bii bu ma ko tegee si sa ëtt kër gi lépp lu baax si yow si man lay mujj la ko Cheikh Ibra njëkk a sant da ko boole juróom fukki ponkal yoo xam ni dañoo mat góor sëkk mun ko day leen tobbil ñuy ji si Ndande Fall
bi mu ne cas gopp bi fas yéene dem si liggéey boobu si la Cheikh Ibra xàccu bi mu xàccoo mbooleem fere yëpp daw sukk si kanamam ko Fall lu waral lii waaw bisimilah jàmm xanaa li ma dégg da ngeen ko déggul ñun ko fas a dégg àgg suñu dégg àggu fa mu ni xalaas daa ni kii defalaguma dara waaye gis naa ni tànk bu mu yëkkati mboolem kënuñu sa aras yëpp ay sàbbaal biñ demee ba ci tool bi mu leen di tobbil juróom fukki góor topp benn góor mënuñu koo jot xoolal mbir moomu te ñu ngi ko booleel mat góor sëkk ba nopp mu toll ci fukki at ak ñett dem nañ dem ba tobb yi di wow mënuñu ko jot mu jigi mu bàyyi leen fa dem wuti ndox di leen nandal taxul ñu dab ko waaw kon loolu la muy tekki mooy lii di jëfi nit ñoom si la ñu xelloo daal di xellu xam ni lii du jëfi nit ñu daal di bàyyi tool baag yëpp dem Cheikh Ibra ne ko Fall ki ñu boolal du nit kon si la ko ni ko kon bàyyil tool yi te ñëw si ndox mi booba Ndande Fall ndox dafa xawoon a manqué bi mu ñëwee nee nañ ak kàdd la dagg daal koy ñoqati def ko bagaan bi mu ko defee bagaan bu si teenu Kalom Fall teenu Kalom Fall foofu la ko daan duyee parce que mosaana duy ba mu fees mbooloo ñoo koy yan ndax këll bi maanaam nu mu tërati waaw këll bi si boppam dafa jéggi dayoo mujj gi ñu ni ko ñun sax duñ la yanati ndax lii day dajji suñu faar su ko duyee ba mu fees nag mu daal fay samp ñetti jën da koy raw ñu daal dem yóbbu sotti waaw ginnaaw bi la dugg nag si majjal si biir Ndande Fall di majjal dugub jooju mu di ko togg di ko def loolu ñuy wax beñe dugub mu di ko wecc ko lam fa am si ay xaalis bénéfice moom la dajale jënd si ñetti bërigo da nga dégg ñu naan ay juróom-ñaari bërigo ñu naan ay téeméeri bërigo ñetti bërigo la liimaan lislaam lixsaan bërigo bu nekk yaa ngi def ñaari téeméeri litre ndox bu leen duyee ba ñu fees si teenu Kalom Fall day jël loxoom bu tedd ba teg ko si kaw bërigo yi ni dem leen feneen sama sang ba soxlaa bërigo yi di dem mu nekk ak ceetaan si Ndande Fall jaaxal leen lool ba am na benn bis mbër mu mag moo xam ne dafa ne woon sa tund wa ñu doon ko wax Maysa Gueye Baar dafa bëri woon kattan ba fu mu dem di bëre dañaa ko yow kenn limalewu la benn bis dafa bàyyi ba solo yaqin duy bërigo yi ba noppi mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga may ma yóbbul la bërigo yi ku tedd ki daal di dellu ginnaaw ne ko bismillah mu bës bërigo yi jógewuñ fi ñu nekk waaw mu xam ne kon lii du doole si la dem si dëkk bi ñu ne nag kii la muy def du doole te wax na dëgg du doole ndax nee na booba malaaykatul muqarrabiin yi mu àndal ñoom ñooy bës suuf si ñooñu bu ñu bësee suuf si day doon ak mbarsal rek bërigo yi dem waaye nee na loolu nit ñi duñ ko gis lu nekk defal na ko Cheikh Ibra ba si ab diir bu gàtt maam Cheikh yeewi ko ba mu ko yeewee dañu ko Abdoulahi mun ko Fall mun ko yow de yaay sama doomu yàlla maanaam doom joo xam ne sa yàlla moo ma ko jox man maay doomu yàlla sëñ Bamba dañu ko te doomu yàlla moom rek loolu moo wóor ndax doomu yàlla fu mu dem lu fa baax lu nekk moo ko fay def lu fa bon moo ko fay jëlee te du xëccoo dara mun ko Abdoulahi yow de yaay sama taaw te taaw bu noppal bàyyi nga Abdoulahi yow yaa ma tàqale ak tëkkale mun ko yow ku la am kala am kooku kenn du ko tëkkalee kenn te man maa la am yaa ma tàqale ak tëkkale dem na ba teg sax ni ko sëñ Bamba sama sang ba sa amula waaw Cheikh Ibra dem na wax ko lool ni ko sëñ Bamba sama sang ba sax amula lépp lu tëb bi nga xamee ni Cheikh Ibra yeewi na ko tamit nekkul koo xam ne dañ ko yeewu mu dem lépp loo xam ne dem na ba tës si kër Cheikh Ibra da koy wooluwaat maam Cheikh
am na baraag bi nga xam ni bi ko sëriñ bi joxoon mu daan fa dallu waxtu tàkkusaan dafa am picc mu ñuy wax ngortaan danaan ñëw di fëgg baraag bi kok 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 dëkk ngortaan moomu xërëm la Cheikh Ibra def na lu nekk waaye saa su nekk ngortaan mi day dellusiwaat bi mu ko wooloo nag wax ko moom su la yaqin ci boppam moo dem fanaan sa néeg ba nee nañ am na fa ñetti fan xéewal gu dikkal Cheikh Ibra mu dem nañ ngeen jox ko bu ñuy ñëwee duñ ko gis waaye dañ koy teg noonu ci ëtt bi ba ñetti fan yi mat bi ñu génnee sax lenn ci xéewal yi ñam yi dem na ba tàmbale di yàqu waaye bi mu ne bisimilah gaa ñi xamee woon bu yàqu ak bu yàquwul bi si keroog la Cheikh Ibra daal di tàqalikoo ak ngortaan moom mu walawaat ko ni ko xoyantaan yi dafa am xoyantaan yoo xam ni leer gi jóge sëñ Bamba di ñëw fi ñun xoyantaan yooyu dañoo dox ci diggante bi di xajamal leer gi xoyantaan yooyu tamit solo yaqin moo ko tàqale ak Cheikh Ibra ndung ko dégg ngeen ko waaw si njaareem mooy dégg ngeen ndung ko Sëñ Tuubaa daa joxoon Cheikh Ibra ndigal ngir mu sanc foofu ba mu ko joxee ngir mu war faa sanc booba dañ faa denc ay saltige yoo xam ni seen bàmmeel ya ma nga jëm kaw lu nekk lañ fa def suuf say yëngu suuf si da doon yëngu bi suuf si yëngu Sëñ Tuubaa jox Cheikh Ibra ngir bëgg suuf si dal yaa ngi dégg bi sama borom defee loolu maam Cheikh ni ko ndung ko suuf si day yëngu moo ko solo yaqin waaw lu nekk def naa ko fa ngir mu dal waaye mun maa fexe ba mu dal dama bëgg nag xool naa listixaar naa ñi ma xool ñi ma wër benn sa jëmm ji képp moo mën a tax ndung ko dal mu ni Cheikh Ibra mu ni ko mbaam mu të soo ko joxee loobe wàcc nga